ñu ngi leen di gërëm ci ànd bi ak télévision Futur Média mbokk yi ba léegi rek ñu àndandoo ak yéen 8h50 mooy doog a jot ginnaaw publicité yi ñu ciy gërëm bu baax suñu partenaires yëpp Lobu Gaz Maam Jaara Poste Cash mi ñu àndal nga xam ni mën ngeen ko jënd ci bépp bureau de poste wala distributeur agréé yi gërëm itam CCBM Electronics ak Beurre Sofia mi ñuy àndal ca kanam Alfi daf ñu yóbbu Italie en attendant tey mooy bis bi ñu jagleel ñi feebar journée mondiale des malades Fatou Kiné Deme comme chaque jeudi moom mooy suñu bàjjanu gox tey nag am na portrait boo xamante ni daf ko jagleel ay xale yu feebar ñoom la ñu tànn ngir jéem a xool naka la ñuy célébrer bis bi nga xamee ni képp koo xamee ni feebar nga jagleel nañu la ko. mi ngi noonu képp koo xamante ni feebar nga jagleel nañ la ko waaye nag feebar bi ñuy waxtaane tey mooy maladie cardiaque di feebaru xol moo waral Pape Cheikh ñu daal di def ab portrait wax naa ko sànq jagleel ko ñaari xale jigéen yoo xamante ni feebar bi dal na leen ba ñu nekkee tout tànk ba tey kenn ki mi ngi wëyal njàngam waaye ki ci des nag moom njàngam dafa mujjee yàqu rek ndax feebar bi mu nekk nag jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi koy dund bokk na ci bu ñu bëggee faju mu tëleen lool ndax léegi-léeg loxo yi du jote wax naa ko sànq donc mu nekk loo xamante ni tey jii kilifa yi ñi nga xamante ne dañuy jàppale war nañu bàyyi xel bu baax a baax ci ñu mel ni léeg-léeg nga gestu leen ndax seen feebar metti na Pape Cheikh bu fekkente ne portrait bi yemb na mën nañu dem seeti portrait bi ñëwaat. am fukki at ak ñett Fatoumata Sall fukki at ak juróom-ñaar ñu bokk benn métit muy feebaru xol. dama demoon randonnée léegi si laa daanu léegi si ëllëg sa nag si sama yaay nag si leen ko kaw mu yóbbu ma hôpital si leen wax ko ne dama am feebar bi. ma ko yëgee sama dënn bi dafay baatu dafay kii daal dafay baatu bu fort pinçaay tamit mën naa damay daanu. depuis bi ma amee 7 ans. du ma ne la guddi encore di sëqët du ma mën a lekk du ma mën a nooyu bu baax tamit damay sonn. ñaaña ci am feebar bi teewul mi ngi góorgóorlu di wéyal njàngam ute lool ak Fatoumata Sall ndax jàngoro ji li mu gàllankoor si moom bari na lool. bi ma daan dem jàngi bu may dox damay sonn duma mën a jàngi di tardé jàngi mu jigi ma toog ba fi mu ne nii jàngeetuma. de yàqal ma dara yàqal ma sama jàng. lu jëm ci wàllu faju bi nag ñuy jànkonteel ay jafe-jafe yu tar njëg li cher na seeni waajur seeni loxo jotul seen ginnaaw. pinçaay sama papa dañ koy woo pour mu yónnee mais pinçaay du am te sama yaay moom mooy débrouiller wër pour kii jox pour ma faj. sama feebar bi li ma gën a métti mooy ñu ngi ordonnance yi seer na suñuy waajur amuñu xaalis te amuñu ko ñu dimbali sama papa dafa retraité waaw sama yaay mooy jaay ci buntu kër gi. ndimbal ñu di ko sàkku jëmale ko ci jëriñ di dénk wàllu wér-gu-yaram ak ñi nga xamante ni waaye defal yàlla la ñu. sama feebar maa ñaan mu wér ak jàmm ñu jàppale ma daal ñu gën maa jàppale parce que metti na de. maa ngi koy ñaax mooy ñun ñi nga xamante ne ñoo amee feebar bii mu jël ñu en charge. njëkk mooy bi nga xam ne balaa ñi lay opérer la muy garab les médicaments mu nekk aussi rajo yi ñu war a def bu si mel ni échographie ba léegi dafa cher si malade yi te foog ñu xam ne malade yi aussi amatuñu moyen. loolu dafay maanaam dafay nekk si diggante juróomi million ba ñetti million donc day xaw a métti si suñu malade yi nga xam ne pour ñu ñëw sax def si analyse bi nga xam dañ koy fay des fois am na si ñoo xam ne defal nañ ñu gratuité mais dafay jafe pour ñu am paas bu leen indi. donc ñun li ñuy def daal mooy dañuy ñaan gouvernement bi mu jàppale malade yi nga xam ni dañu nekk si dëkk bi si réew mi am problème xol. donc exemple bi la ci ñaari xale yooyu lee ñu jël leen ñu wax seen feebar dafa metti nag ak bu mu mën ci doon. ak bu mu ci mën xale yi li gar mi naan waaye buñ ñu rey waaye dañu daw yaram. xam nga Baye Cheikh soo xoolee ku feebar te mën loo ci dara rek feebar nga. waaw soo ca mënee dara sax feebar nga. waaw te Baye xale bii tey man di benn xalaat rek laa ci am. ndimbal war na ci moom. waaye man dama bëgg nu def ci benn stratégie parce que nañu tudd Fatmata. ñaari xale lañu. mën nañu seet Fatmata yi nekk ci réew mi yëpp. waaw
ku ci ne daal sa Fatmata mi daal def ci dara. nga def ci dara waaw wallaahi. sànni dara ci keesam rek. wallaahi booleeg yeneen dimbal yi. wallaahi xëy na dina tani. parce que manque de moyen. Baye Cheikh moo waral lii. nga feebar boo xam ne bii sa yaay mi ngi teg taabalam ci bunt bi. lu mu lekk rek la taal. te paj ma seer lool. baay bi manu ko. dépasse lay daw wala leneen. paj mi tamit nekk faj moo xam ne faj mu seer la. moo tax daal vraiment. il faut que nit ñi jóg di jàppale. ba pare ñu mel ni ñoom ñaar bëri nañ ci réew mi ñu bëree ngi faatu ci seeni feebar ndax ñàkk moyen. ñu bari ñu ngi faatu Pape Cheikh ndax ñàkk moyen ni nga ko waxee feebar la boo xamante ni li muy laaj ci koppar bari na. 3 millions. jëm ba juróomi millions. kooku du ku nekk ba am. donc parce que parfois dinañ egg foo xamante ni il faut ñu opérer leen. donc du coup xaalis boobu bu fi nekkul nan la ñuy mujjee. nee nañ yenn analyse yi sax yi nga xamante ne war nañ ko def. duñu ko mën léeg-léeg sax nee nañ pour ñu am paas pour ñëw def ci seeni analyse daf leen di të. metti na donc ku amul paas boo defee analyse doo mën a fay analyse. donc je crois que sensibilisation bu am solo la. te man foofu damay gën a interpeller ministère bi yore wàllu wér-gu-yaram dëgg la sax ay jéego ñu ngi koy def. parce que ni ñuy wax la santé a un coût. faju mënta gratuite ni ñu ko bëggee. mais nag léeg-léeg aussi xëy na subventionné yenn garab yi dina ci baax parce que garab yi léeg-léeg moom mooy cher. donc bu ñu subventionné garab yi dina tax ñoom léeg-léeg dinañ am moyen possibilité jënd seeni garab. comme également am na ñoo xamante ni yàlla wërsëgale na leen dara. donc ñooñu nga cof ci as tuut génne ci du la wàññi dara. boo ko mënee. donc je crois que daal il faut ñu gën a bàyyi jox gëdd liñ naan humanitaire. taal sa oto dem ci buntu hôpital de temps en temps du ñàkk nga gis fa ñaar ba ñett ñoo xam ne mën nga leen dimbali ci njëndum garab mbaa fay lu ñu fajoo. dëgg la mais moom mooy initiative bi nga def rek. ne sama anniversaire bi bëgguma ci dara lu ñu ma jox dama koy delloo xale yi. loolu moom moo war a am ci réew mi. bari na xew-xew yoo xam ne day xew ci réew mi. les grands anniversaires yi nu fi def. yii nekk Sorano. yii nekk Grand Théâtre ku ci nekk war nga am pàcc boo xam ne bii la fay ruus. nga am kees boo xam ne dañ ko fay jël. du ko dugal ca kees yooyu. pour mën a dimbali malade yi. ñi ko soxla bëri. waaw ñi ko soxla dafa bari lool. Baye Cheikh ndëgg ni démb rek am na kenn ku ma fëgg sama kër. bi mu ñëwee ba jàkkaarloo man yor kayit yi. daa fekk may bëgg a julli mu ne ma jullil ma ne ko man mënutuma julli. wallaahi ndax da ngay jaaxle. mu wax ak man tàmbali damaa wéeru parce que bëgguma daan. Baye Cheikh man bëgguma non c'est non barke yonent bi. wallaay doo lii démb la bëgg dégg yooyu. mi ngi maa seetaan xam naa mi ngi maa seetaan dama kii boîte la wax ma ni ma ko dama léegi. te duñu am jàngi bëgg a jox ma ne ko waa soxna si waxal mu gaaw defe na ne sax damaa yàkkamti ndax li may wax bëgguma dégg loolu parce que moom am na yoo xam bu ñu déggee feebar ñoom jaaxle nga da ngay feebar kay dañuy maraat ci tàng bi wallaahi kon dëgg daal nañu jàppale xale yi te nag paj meeg yooyu ñu wàññi ko seeraay bi waaw ñu def subvention yi nag waaw ñu def ay subvention nag nañ def subvention yi waaw subventionné ko parce que ñoom je pense que am nañu association benn hôpital bu ñu mosoon dem defi reportage boo demee ils s'organisent pour jéem a ku nekk respecter sa ay rendez-vous respecter rajo yi nga war a def garab yi nga war a jël mais comme tu dis opération bi nga xam ne moom nga mun a def pour wér carrément ça coûte hyper cher soo fa demee ku ci nekk da lay expliquer pendant combien de temps la am maladie bi yan effet la ko def man amoon na sama benn mbokk bu ma demoon fekkoon ko foofu xàmmee ma ko sax en fait maa ngi koy xool parce que dafa amoon yaram ni mais boo gisee dafa jeex ba nga xamante ne je me disais mais kii moom la wala du moom et finalement mu ne ma man la j'étais choquée nga gis feebar bi nu mu méttee nan lay transformer nit bi voilà et que tout le temps il te faut des moyens pour jël garab yi pour def analyse pour faju carrément pour wér pour mun ci génn donc bu fekkee yow yoroo ko wala sa mbokk yu yoruñu ko peut-être ñu essayer ko subventionner def que tant de % dootoo leen ko fay comme ça beneen pourcentage bi ngeen jëm ko en tout cas ñu jàppale leen muy nguur geeg ñi nga xamante ni ñoom la suñu borom baaxee teraanga Fatou Kiné laataa ñu lay bàyyi nga dem bërki démb ingénieurs yi nga xam ne ni ñooy liggéey ci hôpitaux yi doon kaas dégg naa tey ministre bi dina leen recevoir c'est ça. waaw dina leen recevoir mu nekk information boo xamante ni jot naa ko. dina leen recevoir après midi bi lay doon cabinet bi dina leen recevoir. te ñooñu Pape Cheikh wax naa ko jaaroon nañu fii ak Saliou Faïda également ak portrait bi nga xamante ne defoon naa ko ci femme ingénieur boobu donc ñu nekk ñoo xamante ni ñi ngi def liggéey bu am solo ndax tey mënoo dugg kër docteur te doo fa fekk jumtukaay te jumtukaay yooyu ñoom ingénieur biomédicaux yi ñoom ñoo koy toppatoo ñoom ñooy def lépp lu jëm ci wàllu maintenance bi ak yooyu te pourtant booy xool seen payoor demeewul noonu donc mu dem ba nga xamante ne dañu jàpp ni seen métier mi boo sàgganul dana naax saay ndax fi mu ne ñi ngi leen di soofantal te ñu bari ci ñoom ñi ngi am idée
bëgg a dem bitim réew defi fa liggéey bi te mu war a mën a toog seen dëkk def ko fa donc je crois que ñooñu également lu ñu leen gën a mën a jàppale dina am solo ndax jumtukaay ci barabu fajukaay yi lañ koy fekk te jumtukaay yooyu lépp lu ciy maintenance ñoom ñoo koy toppatoo. voilà ñu ngi lay gërëm bu baax Fatou Kiné Deme ci ndimbal loolu le ñu bàyyi la nga daw àggali liggéey beeg rédaction bu télévision Futurs Médias merci ñu ngi ñaanal képp koo xam ne ni tey ji tawat na tey seetaan yàlla na yàlla fëgg seen bopp pàcc bi ñu jagleel wér-gu-yaram nag daañu ci ñëwaat ak yow incha allah jeudi prochain ci yeewu leen bi Alfi sa kanam di nga ñóbbu Italie non. Pape Cheikh nañu demaat Italie rek puisque demoon nañ fa ci biir semaine bi dañuy dem jëli benn dessert boo xam ne day laale ak li ma doon andi tey muy ay panna cotta yoo xam ne c'est des desserts yoo xam ne ça se déguste à deux donc bokk na ci xeetu dessert yoo xamante ne c'est très populaire donc tey moom la ñu andi avec les beurre Sofia pour rejoindre Mado ci Saint-Valentin jar na daje de Ngoné Ndiaye géwél de ngay wàcc ginnaaw ñen na yu baaxam yoo xamante ni defe naa bu ñu diggalee xale yi ak jeeg gi seetaan dinañu mën a célébrer Saint-Valentin comme il faut loolu ca kanam lay doon Mado def rouge noir Alfi def rouge noir laataa ñu ñëw ci yooyu yëpp nag comme chaque jeudi défi 10 Aminata lañ ciy àndal xam nga bëri na ay doomi Sénégal yoo xam ni comme on le dit souvent dañuy jóge ci réew mi bi ñuy doon tout tànk wala bi ñuy mënul dara dem bitim réew bu ñu demee nag ba acquérir expérience suñu borom dimbali leen ci xam-xam ak yenn yoo xamante ne am nañu ko dañuy ñëw partager ko ak ñun loolu moo tax chaque jeudi ñuy àndandoo ak yéen ci li ñu tuddee défi 10 Aminata Sarr lañ ci àndal Aminata bienvenue sama rakk ji tey dañuy waxtaanee ki nga xamee ni moo di Samuel Faye. oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va. maaleykum salaam. ak renversé yi ça va. waaw ku la versé nii. lii du renversé. bii nu mu tudd mëgg. du renversé xam pour man ne da ngaa versé rang yi. les rangs sont versés par monsieur Sarr. non. ku la leen du moom. déedéet pour man de Amadou Sarr moo la leen. kan moo la leen. waxal rek kan moo la non leen. waaw waxal kan moo la leen yow tamit. Khady Seye. Khady Seye benn Khady Seye léttu la Amadou la leen. yow tam li ma xam dafa bëri. yenn saa yi mu datt bàyyi la. yenn saa yi mu mëgg la. yenn saa yi mu renversé la. tey da laa tere. donc est-ce que du yaa ko formé. maa ko gis. da nga bëgg wax léegi damay formé. man sa mag. bon. t'es un exemple. tu as été monté contre moi. Alfi monté na la. benn kara poqataan bi ma des yow itam da nga ko bëgg a ñoxat. déedéet bu ko dindi bàyyi ko Zeyna. nga ñu léegi sa mag day sos. déedéet damay meew. non Pape Cheikh. da nga bëgg a wax ni li ma wax du dëgg. waaw maa ngi jéggalu. waxal li ma wax dëgg la. moom daal mbay. moom daal moom daal ku mbëkk say mag xale yi mbëkk la rek. yaa ngi may bëgg xale yaa ngi man xale yi laa la bàyyi. man kat xale yi dañ maa yab léegi. paako lañ may génneel bu ko loqati sama benn poqataan bi ma des benn kara poqataan bi da nga ko bëgg a def ni jërëjëf. dina métti de. Aminata tey Samuel Faye la ñuy waxtaanee. waaw Samuel Faye un jeune Sénégalais Pape Cheikh. Très jeune il a moins de 30 ans. nekk professeur ci benn école supérieure bu mag fii Sénégal. à son âge c'est pas évident. nekk aussi membre de la jeune chambre internationale. dañuy dem xool entretien bi Pape Cheikh après on revient. De carrière, c'est un choix qui permet aux jeunes de saisir certaines opportunités. Dès lors que l'on va à l'étranger pour y chercher quelque chose qu'a priori on n'a pas ici, le motif du voyage est bien fondé. Beaucoup de jeunes font le choix de poursuivre leur cursus académique en France, aux États-Unis, dans d'autres pays, parce que c'est des écoles qui ont une certaine réputation, qui ont une certaine qualité de l'enseignement et qui peuvent leur permettre d'avoir des formations, d'acquérir des connaissances qu'ils auraient peut-être du mal à acquérir ici. C'est l'idéal, mais ce n'est pas souvent le cas. Certains y vont purement pour y aller. Ce que je veux dire, c'est que le choix du voyage n'est pas toujours motivé par une volonté d'aller acquérir là-bas des connaissances, par une volonté d'aller en quête ou bien à la quête d'un savoir. C'est un phénomène de mode. Beaucoup de jeunes voyagent pour le plaisir de la chose. En fonction de la spécialité que l'on a suivie en Europe, le retour peut être difficile parce que le marché de l'emploi actuel peut-être n'offre pas certaines possibilités à certaines personnes qui auraient eu certaines spécialisations. Donc, ces personnes sont plus à même de se mouvoir dans l'environnement européen, dans l'environnement occidental, plutôt que de venir ici. Parce que s'ils venaient ici, peut-être qu'ils ne pourraient pas mettre en œuvre effectivement ce qu'ils ont appris. Et j'ai des amis dans cette situation qui ont fait de la finance de marché, qui ont étudié des choses assez techniques, qui ne sont pas encore développées dans nos pays. Donc, qui préfèrent, pour ne pas désapprendre, rester là-bas et amasser le maximum de connaissances.
le maximum d'expérience. Le retour au pays natal, si je peux m'exprimer ainsi, peut être assez difficile, surtout quand ce retour n'est pas préparé, surtout quand il n'y a pas des structures d'accueil qui sont déjà disponibles pour vous accompagner. Ça peut être aller à l'aventure pour certains. J'ai fait un cursus en France, j'ai déjà un job qui peut être un bon travail, mais qui peut aussi être un petit job, mais qui m'assure une certaine forme de survie. Le retour peut être considéré par beaucoup comme étant risqué. Risqué parce que le marché de l'emploi n'est pas véritablement dynamique ou est moins dynamique ici. Mais le retour peut présenter aussi un certain nombre d'avantages. L'avantage d'explorer des terrains qui ne sont pas encore très développés dans nos pays. Je pense que pour un jeune entrepreneur, il y a plus à faire ici, où il y a des champs à explorer, plutôt que là-bas, où beaucoup de zones, beaucoup de domaines sont déjà saturés. mu ngoog loolu ñu ngi ko jagleel ki nga xamante ni moo di Samuel Sarr donc Samuel Faye plutôt hein, quand j'ai vu Samuel j'ai pensé à Samuel Sarr ancien ministre il s'appelle plutôt donc Samuel Faye il nous expliquait un peu ce qu'il fait comment il a fait pour faire ce qu'il fait actuellement. Oui comment il a fait bi mu demee foofu métti woon na mais dafa teel a décider ñibbi si Sénégal parce que dafa jàpp ne moom comme nu mu ko waxee nee na àdduna mooy bitim réew alaaxira mooy réew nee na bu fekkee ne rek da nga nekk bitim réew na nga liggéey na nga def loo liggéey rek indi sa réew ndax boo egsee fii nga am loo mën a dundee wala nga am loo xam ne di nga ci mën a suturlu mais moi je pense que nit ki mënul ñëw fii jël risque ñëw fii bu fekkee dafi fekk ay problème yoo xam ne ñëw moom da nga koy préparer à la kuli àll voilà même soo ko ñëw moom par force da nga koy préparer comme il faut même des fois si tu prépares te mu leer na ne même préparer nga sa retour mais boo ñibbisee da nga fi fekk problème yoo xam ne diw yaa ko engendré c'est-à-dire nos parents wala suñu ay politique wala état bi entre guillemets dañuy jël ay décisions yoo xam ne wala dañuy leb boo xam ne ñoom fay bi du leen fi fekk du coup c'est la jeunesse qui va être obligée d'hériter de payer une dette boo xam ne li ñu leen fi bàyyi c'est pas à la hauteur de bor boobu nga xam ne donc c'est pas toujours évident des fois mën nga ne am naa lu ma ñëwee su ma ñëwee peut-être dinaa si génn mais liggéey pour après fay dette boo xam ne man lebuma ko dafay daal di metti voilà donc pour dire aux parents ak à l'état surtout ñu bàyyi xel si aspect boobu parce que tout le temps dañuy kaas ne waa jeunesse bi bëgguñu ñibbisi def nañ fi ay plan ministère de la jeunesse de l'emploi def na fi ay plan pour que nit ñi mën a am liggéey mais man personnellement du ma nangu ñëw di fay loo xam ne lebuma ko jëriñoo ma ko sama papa jëriñoo ko sama yaay dëgg la voilà en tout cas moom on lui souhaite bonne chance il y a plein d'autres yeneen sénégalais yu bëri yu jógee bitim réew ñëw fii di góorgóorlu on leur souhaite bonne chance même si Sénégal nag investir fii dafa metti de dafa metti te dëkk la bu doy waar ndeysaan l'inertie seen jeune chambre bi mooy bu fekkee da nga nekk extérieur am projet ba ko indi fii boo demee dañ lay accueillir mais non seulement dañ lay aider de manière gratuite donc tant qu'on est âgé de 18 à 40 ans on peut faire partie de la jeune chambre internationale qui date depuis des décennies nga xam ne John Fitzgerald Kennedy sax il en faisait partie voilà il en faisait partie donc moom ce qu'il dit c'est que des fois nit ñi dañ leen di associer ak benn lobby mais boo demee ba dugg si li nga réew bëgg a géeroo ñëpp rek juum rek tax réalisateur bi ne dama gëmoo yàlla sax gëmoo sax yàlla bëgg ku fi baax rek ma géeroo ko barke Serigne Touba yëpp day dale toog naa ci nit di waxtaan muy tudd nit naan dafa baax ma ne ko ceeb kooku maa ko xam démb rek maa nga këram ndeke dee na daaw jour bi ñuy waxtaan anniversaire u décembre la woon waaye comme tudd na ko rek di wax yu baax yi mu doon def ma ne ko ceeb kooku ñi ku baax nag te mën a maye mu ne ma yow danga koo xama ma ne ko moo démb rek maa ngi këram ndekete anniversaire u décembre la woon jour boobu un an décembre moom man bu ma naree daanu damay jël suuf si diwoo man du ma daanu de bu ma naree daanu ni damay tibb ci suuf su bari diw sama yaram waaw gën a duggal sama bopp rek man damay ñàkk jàll damay xuus for na may waaw ndeysaan kenn di ku baax donc ma ñëkk rek nit ku baax ku ma teral c'est un groupe boo xam ma ñëkk ne rek que tout jeune mën na ci adhérer et puis c'est sur Facebook sur internet c'est ça sur Facebook oui c'est sur Facebook je pense que mës nga leen accueillir il y a un oui, an oui, avec Diaté waaw defe naa tur boobu ça me dit quelque chose jeune chambre internationale man moom bu amul retombée financière rek damay fàtte quand il y a pas de retombée j'oublie xëy na bu fi ñoom ñaata jóge woon ba teral ba du ma leen fàtte waaye comme dem nañu fàtte nga leen
ma ne Pout de du fàtte ñaar Baye Cheikh Pout moom mel noonu. Pout lu ñaar dul fàtte mbay. ku ko leel mu lekk ak ku ko tumu dee ñaari Pout du ko fàtte waaw xëy na kon amul retombé xëy na moo tax nga fàtte leen waaye daal man daal xam naa daal bitim réew. waaw même boo fa jëluwul dara. da nga fa jële correct. xale yi ñuy wane. dëgg la de da nga leen di xool c'est vrai de correct. c'est vrai de c'est vrai de. ba pare poli. yaru yiw da nga koy gis ci ñoom. da nga koy xool rek man il m'arrive quand je pars en France. Vraiment. de voir des gens yoo xamante ni maa ngi leen xamoon fii Sénégal. seen jàng sax soriwul. mais boo leen fa fekkee dañuy am correction bu doy waar boo xamante ni man am sama xarit boo xamante ni njàngam soriwul man su ma daan dem France daf damay ñëw sax mu may xeeñtu avion mais léegi lu ma ko wax mu ne ma awa s'il vous plaît. bonjour Merci. avec beaucoup de Les c'est-à-dire bonnes manières. dafa respectueux ba nga xamante ni man damay kontaan. waaw ah oui mais yar boobu ñoom. ah oui ñun war nañ ci góorgóorlu. bitim réew bëri na ay baax de ay seen baax bëri na ay baax de dëgg la de ñun dañoo foog ni ñun rek a xam yu baax yi mais bëri na ay baax yoo xamante ne ñun sax amuñu ko de. sooy dugg ci ascenseur sax ngay gën a sentir formule de politesse yi bonjour. correct s'il vous plaît, très correct merci. très correct. gis Ah oui. da ngay romb tubaab mu ne la bonjour. Oui. Europe dañuy nuyoonte ci dara ci métro ci nangam. Fii dañ lay bonjour jóg. mais fii boo xamee dañ ni lay da jóg ngay te duñu salaamaaleykum sax dafa te nag bari dangiral dañ lay jóg. bëri dangiral c'est vrai. te duñu la nuyu. duñ la ba nuyu. pare bari dangiral. c'est dommage ah. non mais Baye Cheikh fii la fi nekk yëpp ko Non, wax. c'est dommage. dëgg la jàpp waay. non c'est yenn saa yi mun nga romb koo xamul sax mel ni comme si danga ko tooñ. billaay vraiment Sénégal lan moo xew kaay nag am na lu xew de. lan moo xew mbay. du fin du monde. non waaye. Peinture bi rek. addina jeexul tey waay. wallaay jeexul tey nanu yaru delloo yari ci. wallaay nañ ko nañu. moo tax ku ci def rek nañ la ko wax. nañ la ko lii nga wax def kay. tegoo ko fenn. c'est pas correct. dëgg la de jërëjëf El Hadj Amadou Mbaye Garmi merci beaucoup Aminata. Jeudi prochain on te parlera. Inch'Allah dinañu waxaat. Inch'Allah. naa la boole nag sama benn xarit bu tudd Faye Sall moom mu ngi nekkoon Italie dafa ñëw pour investir fii ubbi fi benn bambinerie bu mag. je pense que xale yooyu comme on les appelle nekk bitim réew ñëw investir muy metti Sénégal mu investir fi dafa metti. Ouais, c'est très fii duñu respecter rendez-vous dañu lay leb duñ la fay. am na yenn règle yoo xamante ni Ak boo ko ñi jëlee bëgg nga bitim réew boo compal ñëwee leen. fii mooy loolu voilà compkat yi waaw Compkat yi. ñooñu sax ñooy safal réew mi nag ñooñu moom ñooñu nag ñoom ñooy mesure d'accompagnement nag waaw mesure d'accompagnement la ñu coom waa ñu dara coom dindi xel la rek. teggi xel quoi teggi xel. ñun ñooy safa bi ci di bi aw sax waxuma yooyu de par exemple su demee benn service ñu war la defal benn affaire. oui seen il faut que liggéey fay leen pour ñu Il y a defal trop la voilà d'intermédiaires. il faut un 10 000 quelque part. Voilà, 20 000 mooy guerre la 30 moom. Ça boobu moom. guerre la bokkul ak comp bi. voilà donc waaw, guerre waaw, baaxul voilà. guerre baaxul moom bëri na ñu juddoo fii màggee fi dem bitim réew yàgg fu tuuti ñëwaat dañuy dem ba bu ñu ñëwee dañu comprendre système bi voilà donc yal na yàlla taxawu leen bu baax ci seen ay projet merci beaucoup Aminata alors balaa ñuy waxtaanee ki nga xam ne ni moo fi nekkoon maire bu Mbao bay waxtaanee carbone 14 bay waxtaanee Saint-Valentin suñu gan gu njëkk daf ñoo fekk si muy Ngoné Ndiaye géwél waaye tey li mu robb moom dafa mel ni ku bàyyi tay baas léegi waaw bàyyi tay baas waay. Ngoné xanaa dafa bàyyi tay baas bu mu bàyyi tay baas jàpp na ko. mooy saay nag gaa neen dañ ko koy jiiñ waaye du moom salaamaaleykum. yaay saay dan ma koy jiin waaye du man. Ngoné yaay saay moo dama ragal nit te bari kersa. Ngoné yaay saay billaay damay tër te du ma réer. Ngoné yaay saay et police du bàyyi door ngeen. Ngoné yaay saay salaamaaleykum. maaleykum salaam waaw toogal ci sa wetu xarit toogal ci sa wetu xarit andi léegi mën naa la téyel micro parce que boobu ibbeeku na il ma téyel la bi Ngoné Ndiaye géwél ñu ngi lay nuyu mais li nga robb waaw xale yi robbatuñu de bijou sax jéem naa robb waaw du ngeen ñëw ma voté ma xool seen robb yéen ñaar bu daax non am problème. aywa ma toog. dëgg la de bijou daa robb ko robb billaay. oui te ngeen voté ci robb yi ñoom ñaar ah déedéet. kaa leen ñu voté nag ñëw leen dañuy voté ma ni ñëwal dañuy voté par force da ngay jaay ni jeeg nga jeeg nga bu nee nga jeeg nga jógal yaay jógal ma xool la jógal rek waaw ñu xool kaay leen rek ñu voté ñaari robb concours robb kaay taxawal nii rek ñu xool robb yi Bijou Ndiaye ñëwal rek kaa ñu xool sa rob défilé woo da ngay taxaw ñu xool sa rob par la force doole mbaam waa léegi bu ngeen doon voté ci ñaari rob bi
c'est joli. taxawal defanteel de wan ko ni mannequin nga. am nga doole te soxor nga. dagg bi xool waaw am nga doole soxor nga. waaw. Ngoné bul dem taxawal day yomb trop àggali leen ko affaire bi combat la battle la. yow wane nga sa bopp léegi on va commencer le concours dañuy commencer ak Bijou Ndiaye. dafa say façon waaw. zoomé wu la. te daf cee boole histoire léegi nag ñu dem ak Ngoné Ndiaye géwél ñu xool waaw policier du bàyyi dóor da ngaa ragal nit te bëri kersa gañe na la mbële waa léegi Mbaye bu tànn doon am ci rob bi booy tànn rob bu Ngoné wala rob bu Bijou sa jarbaat bi sa rob bu jarbaat wala sa rob bu jigéen xanaa ma ngarale sa rob bu jarbaat ndaw na gudd na waaye sa rob bu jigéen nit yaatu na de ah. sama rob bu jigéen baax na sama bu jarbaat baax na. doy na waar. Ngoné ñu bàyyi la nga nuyoo dem ba tey bi ñu yégee ñi da ngay ñëw tey ci yeewu leen bi ñëpp a kontaan parce que yow Sénégal la bëgg balaa ñuy wax nag ci sa absence bi parce que temps yi yaa ngi gis le grand retour de Ngoné Ndiaye géwél ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu xarit ñiy seetaan. waaw xanaa sant yàlla rek Baye di nuyu ñëpp di nuyu waa Sénégal. di yeesal sama njëbal saa su nekk ci Serigne Touba ak waa këram. di ziar sama sang sama xol soxna maam Awa Mbacke mu Serigne Fallou. di nuyu sama yaay di nuyu waa Sénégal di nuyu Grand Yoff di nuyu ñëpp. waaye may nuyu nag tubaar fakkal la ñu ma fekk ci plateau bi. mi Mamadou Mbaye Garmi mu baax mi nga xam ne mooy suñu kilifa. tubaar fakkal la di nuyu Mado sama xarit. ak Bijou Ndiaye macha allah di la delloo nuyoo yow. ak Kiara ma ca di Italie nuyu Kiara sama doomu ndey sama xarit. di nuyu waa TFM yëpp Mbaye. Mbaye sa xarit. El Hadj nga ni géwél yi. dañoo war a manko. waaw. Baye Cheikh tam man lu ma yëgu siiw. association la nu yor ku ko nar a yàq dana nar a dajal li nu am bu la mënta rey xam bu nu rey nu jàpp dañuy jàpp dañuy dajal li ñu wut avocat. ñu gisé la bu la gisé de wut la denc. mettre la au frais. mais c'est Baye Cheikh suñu association bi di bàyyi kenn di ko yàq association ngéwél ak ko yàq dañ déclaration bu yàgg ko def bërki démb. moo ko def moo bërki démb non sama cant bi Mamadou Mbaye Garmi taxawee wax loolu ñëpp a daanu kenn taxawatul ma ne wax dëgg yàlla géwél dañu war a associer nag vraiment bokk ndey ak baay ku dal sunu kaw ñu dal sa kaw loolu moom macha allah idée bu rafet la. El Hadj Mbaye Garmi dama dégg tam ñu naan loolu sax xaw ma ndax war naa ko wax ci télé bi. am fit weesuwul kasakal gaynde. waaw yàlla nga fekkee xaraf ga bala ngaa kasa day fekkee xaraf ga. tey de loolu la waxee. balaa kasa gi. laa ilaaha illallaah. xam nga ci Facebook bi rek maa ngi ko gis Baye Cheikh mu am koo xamante ne doon yar gaynde xam waaye bi ko gaynde gi téye ci Facebook bi ma ne ay Mbaye loolu kenn musu ko ci la vie man dama waaru Mbaye ma xam ne daal bi laa dégg gaynde amul mbokk. laa ilaaha illallaah. nit di yaree gaynde sax laa xamul. man de bëgg naa Ngoné Ndiaye dinañu waxtaan lu bëri ci Saint-Valentin bi surtout am na ay surprise yoo xamante ni Mado indil nga ñu ko te tey dañoo bëgg a defar ba mu baax ak Ngoné Ndiaye mais hélas ñoo bëggoon nga wax ñu ci ki fi nekkoon maire bu Mbaaw comme ni ñu ko defee jeudi bu jot di fàttaliku ñi kilifa yi fi nekkoon ak ñi fi ne ba tey doon ay kilifa ba tey. xanaa Baye Cheikh di am mbégte rek ak contentement bu mag. ginnaaw bi ma nuyuwaatee mbokku téléspectateurs yi. dama jële woon nag ku baax. maire Mbaaw bi lee Baye Cheikh. ci jamonoom dafa def lu rëy. muy Demba Seck. xam nga lébu dafa bëgg a gétti. waaye nga nekk enseignant ci dëkk. nga gis ne xale yi géej gi la ñu gën a privilégié. waaye moom bu ñëwee ci classe bi te gis ñu manqué day dem ba ca tefes ka dem ci waajur ne la bàyyi leen seen xale yu ñu jàngi. ñooñu mu doon xëcc tey di leen indi pour di leen xëcc ci jàng. ñii léegi ay ingénieur lañu. macha allah ñii ay nekk ay directeur de société. loolu dafa nekk loo xam ne Baye Cheikh lu am solo la. ci koo xam ne tamit bu masaan daan enseigner. classe bu mu yor résultat bu baax dana fa. ndax dëgg la bu ñu nekkee 70 élèves lu mu gàtt 60 yee danañ jàll
wala 65 ya jàll. fexe ba am dëgg-dëgg comment dirais-je diplôme. loolu nekk loo xam ne. incité xale yi pour ñuy jàng. dafa bëggoon jàng. waaw jàng dafa am solo de. parce que dafa nekk Rufisque. magu lébu yi daal ñaan autorité yi ne daal nañu suñu sañoon seen doom ji doomu mbaaw la nañu ko indi mbaaw. te gis nga mag ñi bu ñu lay wax jàngal. ci boo nekkee xale da ngay foog ñi dañ lay sonal. boo demee ba màgg nag nga ci goo koy dee. mais kii koy doog a ànd nañu France mu dugg ci boulangerie bi ne ko je veux un croissant. dégg loolu ñàkk jàng moo ko yóbbee. mais ñun def fa 2 heures de temps pour laajte lan lay wax ndekete mburu bu croustillant la bëggoon. mais croissant la ko je veux un pain croissant. mais Baye Cheikh ñàkk jàng wóorul. dëgg la bala nga koo xam mais nee na moom jàng na ba am COP quand même. waaw ca classe xanaa classe su góor ñi. de classe su géwél nag ndeysaan man sama papa. waaw homme de loi la sooy xool. doomam yëpp a jàng. mais man dama nekkoon nga xam ne fecc laa bëggoon ak ay affaire art. mais à part loolu moom sama sœur yi ak sama frère ñu ngi may seetaan ñëpp ay intellectuel la. waaye man nag jàng naa nag ba dem ba am soopee dem naa ba CM2 vraiment. am naa soopee tax dëgg yàlla loolu. bariwul non jàmbaar nga. bariwul non jàmbaar la. jiw du am soopee. Mbaye est-ce que am nga COP. mais Baye Cheikh aw ma ko. sama doom mënu nga déggee tubaab. non mais xam nga jàng yu njëkk yi ak yi bokkul. waaw sama doom keroog bi ma njëkk indi COP ci kër gi. je l'ai fêté barki démb. turandoo Lamine Thiam dogo. mais il a pris premier à sa classe. ah oui. ma ne ko indi nga ci kër gi loo xam ne kenn musu ko fi indi. Galema Mbaye jooju dama koo tagg. waaw ne ko li nga fi indi amul mag amul rak sa bàyyi sax indi ko ci kër gi. waaw mais dégg naa ngoone da nga mënoon récitation. ah Pape dañ ma bëgg. waaw waxuma rek lan nga daan réciter parce que gis nga sama classe gi wala géwél bu ñu dee jàng école. matière yi ñi gën a mën mooy récitation ak chant ak dessin. ndeysaan madame Guèye ak may xool madame Guèye. ban nga gënoon mën ban nga gënoon mën Ngoné Ndiaye au tableau ma ne ko Afrique. mu ne ma xanaa yow toujours Afrique. toujours Afrique Ngoné Ndiaye toujours Afrique ma ne ko Afrique mon Afrique. mu ne ma c'est parce que da nga fonk Afrique mais Afrique rek doo dem ci beneen ma ne ko tata bàyyi ma rek ma def Afrique. Afrique a gën a yomb ci ñun. Afrique la daal mais est-ce que mën nga Afrique boobu est-ce que mën nga ko. mais nag fàtte naa ci lu bari quand même. noo ko daal waxee Afrique mon Afrique Afrique de Afrique. dama doon mel ni kuy def poème. xam nga damaa yàggal doole. waaw Afrique. du ko defee ñu daal di tàcc. yokk ma doole mais après damay taxaw. Afrique mon Afrique. xam nga dama fekkee ma taxaw rek naan tubaar fa kàll ki intellectuel la. mais foofu laa yem. su ma déggee sabar rek daal di demander permission. suba laa ñëwaat classe. donc ancien maire bu Mbao El Hadj moom dafa daan bu xale jàngi siwul mu dem fekk leen fi ñu nekk ci tefes gi delloowaat leen ci école bi. dëgg la te loolu moo ci gën a ndaw. moo tax dégg na lu nekk ci dëkkam. doon na fa député. dégg na maire. te benn cër bu ñu mës a cëddale ci réew mi. dañ ko daan jox cëram ba mu mat. kon dañuy tàbbi rek ci élément bi. ñu jële ci nag koo xam ne kii. maa ngi koy sant baax di koy gërëm muy Mamadou Seck. président assemblée nationale. ndax interview am du ko may ku nekk. déedéet waaye bi na ko Demba Seck mu ne kooku sama frère la. sama mbokk la. dëgg-dëgg sawar naa ci wax ci moom. kon ñu dem seeti élément bi. ma ko daan wax naa ko dem yaaram yaay maa ko moom ak laa du benn yow mii la sama moom Cap Vert laaj leen ma lu tax falam fu bay takke ca Ngor wakaam yow bët baab jalaaw sa tooli maam la nit ñi dëkke. Demba Seck dafa doon fierté doomu Mbao képp kuy doomu Mbao li mu def ci àddunaam yépp ci liggéey ak ci politique ñun dafa mas a nekk suñu référence ñu doon ay xale di jàng di ko dégg booba ma ngay jàngale buñ daan am chance toog muy wax éloquence bi mu wax mu doon loo xam ne lii vraiment référence la woon ci ñun ñu doon ay xale ba yàlla def mu dugg ci politique bi booba Mbao amoon na benn responsable politique góor gu baax Alaaji Diouf Diop Koñse lañ ko daan waxee conseiller moo daan superviser politique wu BDS ak SFIO bi ñu doonee ñoom ñëpp bu ñu boolee dem ci àndandoog Senghor ak Lamine Gueye yëpp moom moo ko yoroon foofu yàlla def ba defe naa ci waxtaanu góor yi góor magu dëkk ba ñu toog ba ne góor gi dem na ba jëm mag il faut ñu jën sul beneen doom peut-être mu remplacer ko ñoom niñ daan defee noonu la Demba Seck defe naa ñëwee ci politique bi yàlla def muy am ay ndombu tànk ci biir
parti bi mu newoon ba ni mu doonee conseiller boobu commune d'arrondissement yi amul ci Pikine taw ñoom Kabirou Mbodj ak responsable yooyu nekkoon foofu yëpp mu nekk ci biir ci seen biir boobu ñun ñu nekk ci opposition bi moom mu nekk ci pouvoir bi. doon naa toog ba wax samay xarit yi ma leen Demba day am na benn affaire boo xam ne bii ku ko seetlu xam na Demba nii ni mu daan defeek ñun bokkewul ak di mu daan defeek adversaire te man sama bopp dama mas yëg ni que dafa fa cofeel ci man loolu tax metti woon na politique moo mel noonu mais ngir moom yaaxul mbokk gi donc suñuy fierté la aussi parce que bi nii mu dugg ci politique bi fa mu newoon en tant que premier maire de Mbao maire de la ville de Pikine député premier député suñu localité bu juddoo Mbao suñu fierté la woon lu nekk nag defal na ko Mbao Demba Seck day wax dëgg yàlla kenn du ko fàtte parce que jëf na fi jëf yoo xam ne yii boo doxee rek ba gis ko te mu ngi fi dafiy des foog sa xel dem ci Demba Seck donc bi tamit ma lay remercier tamit famille bi la yebal fii xam naa li ñu waroon wax ci Demba Seck sax wax dëgg yàlla mënuma ko jeexal maa ngi ci jéggalu am na lu bare lu ma fàtte xam naa mais Demba Seck moo mel noonu. waa Mbaaw Jalasu Sekk booleeg sama baay mu yóbbu ko Tiwaawan jox ko maam Xalifa Roxay Njaay borom mu ngeek ñu jagleel fàttaliku ki nga xamante ni moo fi nekkoon maire bu Mbaaw daan wuyoo turu Demba Seck jàmbaari daal ni ko Fatou Dieng di waxee seen jaar-jaar dafa riche. waaw xam nga Baye Cheikh moo tax nit ku nekk war nga góorgóorlu ba def lu baax ndax ëllëgay tax ndax lépp ci net rek lay mujj te Demba Seck dafa nekkoon nit koo xam ne ki dëgg-dëgg nit ku baax la Baye Cheikh képp ku ñu mën a mas a affecté sax ca dëkk ba comme moo doon maire ba fexe na ba nga am fa ba sax mujj yow ñibbi sax yow dootoo ko bëgg fexe na moom dëgg ba nga mujj dëkk ca dëkk ba muy Mbaaw parce que xam nga kooku mooy mbokkum sëñ Mansour te suuf sax yëpp ñoom ñoo ko moom yàlla loolu yàlla dogal mais dañ ko daan dëgg ndéem ba doxandéem yi ku ci nekk ñu jox la jumtukaay boo xam ne bii da ngay mujj dëkk ba nekk fa famille mais ma ndokkeel ci nag bu baax sama xarit sama papa ju baax di Doudou Wade ci waa parlementaire nga xam te ci jëf ju baax ci jëf ju baax ji nga xam te moom tamit dëgg def na ko ci joué ko ci diggante ak Mamadou Seck c'est pas n'importe qui dëgg la président de l'Assemblée nationale nga xam ne ni deuxième personne dëgg de l'état nga kooku neexul jot kon danga maa ngi ko ci ndokkeel tam bu baax di ci ndokkeel koto ak sama sœur ba di wax ne daal dëgg Mbaaw ñàkk nañu koo xam ne kii daal neew ma ndax deeti nañ ko am waaye daal royuwaay la daal boo xam ne bii mat na sëkk royuwaay Baye Cheikh te ñi fi nekk nag ci mag ñooñu xale yi di leen seeti waaw ku ci mel ni ancien ministre Talla Cissé mu ajat Ndeye Teneng Ndoye dëgg boo ko seetee bu la di nettali histoire du Sénégal da ngay bàyyi àddina ku mel ni ancien président assemblée nationale boobu nga wax boo leen jegee buñ lay wax dañ lay yokku xam-xam xam nga Baye Cheikh directeur de cabinet wala chef de cabinet doo ko fal ku nekk déedéet borom xel lañu koy jox te Talla Cissé ku ànd ak président Abdou Diouf war nga xam nga ni kii am na loo xam ne li yàlla may na ko ci xel dëgg la koo xam ne kii président boo xam ne amul poos xamul sax dëgg xamul xaalis bete Serigne Mbacke soxna loo Baye Cheikh dama nangoo ci nit ku yàlla baaxal suma benn xarit sama soppale Abdou Aziz Tall ne Amadou Mbaye Garmi président Abdou Diouf bu ma saan wax yow te yor institution yëpp day mel ne ku lay ñaan ndax lii mën na nekk seetal de bu fekkee ne daf lay déranger vraiment bul xoolal loolu ci koo xam ne kii rek lu mu wax dëgg da nga war a exécuter. yow nag sa xarit la moom président Abdou Diouf. lool je l'aime beaucoup. lu mu la waxoon dama koo bëgg lool bi ma ñëwee ci bureau ca francophonie bu ne Amadou Mbaye Garmi ba Ousmane Paye dugal ma dem na dëgg où est Hadj Mansour le gardien de la constitution lii la ma njëkk a laaj
moom dama ko bëgg nag vraiment. jërëjëf Mbaye mën ngeen amaat fàttaliku bi ci suñu site internet bi www.igfm.sn wala ci YouTube bi /TFM ngeen abonné wu 9h29 am na itam beneen xale bu nekk ci ginnaaw ci kanam dinañu waxtaan ci ay mbiram parce que moom on l'adore Nix am na lu am solo loo xamante ni mu ngi koy préparé benn projet bu baax sax mais dama bëggoon ñu wax tuuti nag ci Saint-Valentin jigéen dafa war a defar ba mu baax xanaa ñu def partie bi rek interdit au moins de 11 ans 18 ans day rëy waaw bu ko defee ñu waxtaan suñu biir rek loolu moo tax ñu woolu Ngoné Ndiaye Géwél pour mu fekkee lii tapp ko ca de mbay ñu tapp ko ca interdit au moins de 18 ans waaye ki fi ne xel ma dafa dem maawo fi ne maxu beey nekku fi maawo xelam dafa dem wala noonu mais xale yi jàngi nañu bàyyi Cheikh ña ngi ci école kon ñu waxtaan suñu biir voilà Aïda Bin Bin mu ngi nii ajot Ngoné Ndiaye Géwél Ngoné ma fàttali leen ni déwén day dem màkk loolu wax nga ko Sénégalais yi wala waxagoo leen ko amiin yàlla na ko yàlla yeggale Mado yow tamit nga préparé ñu am solo donc maa leen convoqué woon yow da nga préparé cette rubrique à part man ma invité Aïda Bin Bin invité Ngoné Ndiaye Géwél xam nga man su ma naree daanu moo waxaat na ko rek suuf si laay diwoo mais defar ba mu baax daal dama bëgg mu nekk thème nag léegi tey yeewu leen bi partie bii dina mel ni wareef damaa bëgg ñu waxtaan ci defar ba mu baax jeeg day defar ba mu baax Ngoné Ndiaye Géwél nag loolu dañ la cee seetlu da ngaa mën jàngale jeeg ci biir kër yow loolu da nga koo jàngal da ngaa joxe ay fem ba sonn jigéen day bëri fem nag saa bi nga jaay waaw tubaar fa kàlla dugal nga ma nag ci sama domaine Pape waaw fémologue la dugal nga ma ci sama domaine jigéen dafa war a defal ba mu baax avant tout sax nag bu fekkente ni yàlla dalaa jox jëkkër nga war a sëy ak moom respect nga war a dawal avant tout cër moo njëkk a sëy cër allez déglu la bii su tega portable bi nga déglu kii li muy wax tega sa portable bii nga déglu léegi ma confisqué ko tega sa portable bii nga déglu li la Ngoné Ndiaye di wax après Aïda Bin Bin wax ak yow Mado jox la reportage bi Saala Gambien demal waaw kay moom jëkkër tubaab la jarul nga koy jàngal ba tey Alfi dinaa ko jox affaire kon tubaab bi dañuy xam fee moom du tubaab latino la latino la te dañu jógee ñoo africain moom day dafa xam ay bin bi nag ñoom fer ak yooyu daf koy laaj xeet yi yëpp da ko xam est-ce que daf la koy laaj daf ma koy laaj kañ mais le truc qui sent bon tubaab bi dañu bëgg yooyu il me dit mais le truc qui sent bon wallaahi loolu la lay wax loolu dafa la mooy nekk ci yow doo ko ne cuuraay la tudd wax naa ko cuuraay mais puisque mënu ko jàpp il me dit bébé mais le truc qui sent bon ne ko ci pëy ma ne ko ci pëy rek ay ca àggalil Sala wuyu loolu xaaral ma commencé noter waaw del bind d'accord naa ak Alfi Pa parce que sëy ab aajowul xeet ak ñàkk xeet li neex ñëpp a ko xam li neex ak li war a mën a neex ñëpp waaw c'est vrai que neex moom benn définition la neex waaw neex plus neex doo dugg ci égal neexe xeet maa ngi doon jàpp sama njàmbur comme moom daal mbay day rëkkee kon maa ngi doon jàpp sama góor gu bari doole te yéene la ko gré ko rek soo rek ko xam mais neex moom amul kii ñu ku ñuul la amul kii ku weex la déedéet mais ñun suñu neexu Sénégal nag suñu neex nag dafa particulier ci neex yi waa xam nga ñun dañu yor yeneen façon neex yi nga xam ne double neex la oy tarkal la oy waaw wala double oy la ak Rita Mballe Rita Mballe oy Rita Mballe tubaar fa kàlla mbay xanaa war ngaa dégg Rita Mballe tonton Gaye mi den nangul validé benn waaw yow dem nekku ci waaw xam nga tubaar fa kàlla sa jëkkër li may faral di wax nag man xëy na sax man Sala bi nga Njaay Gambie ni sëykat laa dama am chance sëykat nga waaye da nga amul chance dama am chance dama koy wax parce que man dama nekk nit ku dëggu da ngay bëgg say mais peut-être doo am li la gënal. lu tax amuloo chance. yàlla Ndiaye kooku domaine yàlla la. waaw mais damay dégg tamit ça dépend parce que ku mel ni man dégg naa ci avant ngay ñëw yàlla day laaj kan moo bëgg Pape Cheikh. dégg naa bi mu ne kan moo bëgg Pape Cheikh. ñoom Fatou ak Fatoumata ak Aïda Samb ak Fatou ak Marie man am na ñoo xamante ni kenn rek moo wax ni bëgg naa loolu defe naa dañu koy expliquer ci message. waaw loolu ba tey. xam nga loolu nu mu demee noonu expliquer ñu ko ñu xale yi xam bu nit ñi ñàkkul ñi ba ñu groupé ñi laalante woon ñëpp ragal naa mën nañu sëy. waaw biñ ñu boole. waaw biñ ñu boole groupé ñi. bu rey xale bi. parce que sëy du takk rek bay. déedéet. c'est sûr kon dama la xam nga mën a nekk. waaw c'est pas le mariage rek. c'est pas que le mariage effectivement. xale yi nag ñoom dañ cee xamul loolu mbay danoo defe ne sëy jour réception bala ak sañse ba ak jaagar ak lune de miel ba sëy ak a metti wallaay li ci méttee ëpp sax bànneexu sëy yëpp paasewul ñetti weer
barki Sëriñ Fallou rawal nga commencé di daj li nga xamante ne doo ko wax sax sa noonu mais nag yàlla mooy jeexal yàlla mooy continuer waaye daal soo bëggee dégg dëgg jeeg day préparé ñu bañ laa bett jeeg dafa war a mel ni chirurgien dégg naa waaw jeeg ni dafa war a chirurgien préparé bi duggee sa bloc opératoire yor say ñambaxtaan yu baax tey fi mu toll nii li ñuy waxtaane nga xam ne moo ñuy yëkkati muy Saint-Valentin waaw moment bi yëpp affaire amour rek lañ war a wax nag dëgg la ndax pour man ñaan ñu bëggante toujours Saint-Valentin dëgg la mais comme que at bi dañ ci jagleel benn bés def ko 14 février muy fête des amoureux jeeg bu ne war ngaa préparer nag préparer tubaab fakkal drap yu rouge yi ak plateau yi nga xamante ni cœur forme cœur lay nekk te mbay loo ca xamul tubaab fakkal fraise mois de février rek lay ñëw yow dëgg leen fraise dafa ñor léegi dégg na nga daal di jël say fraise ma doo yow xam te nga li ma lay wax yow da mbay da ngay lekk fraise Ah oui, j'aime beaucoup beaucoup le fraise J'aime les fruits. J'aime les fruits. ah cher Bijou dafa bëgg fraise aussi ah tu adores les fraises ah Alfie dafa bëgg fraise donc fraise moom février rek lay ñëw ci fraise waaw fraise fu nga février rek lay kii kon fraise dafa mel ni fini taamu def fête des amoureux dafa tombé ak moom jeeg day dëggindaat du dëggindaat waaw dox rek soo rombee di dem ñu xam ne kii jeeg pire la nga préparé jeeg day cal waaw da ngay cal jeeg day cal tokkoo ju cur da ngay cal tokkoo ju cur bul ma yóbbu na parce que fi mu toll nii at mi yëpp ak may seetaan ak maa bëgg a dugal sama domaine waaw jeeg day cal waaye bouquet de fleurs yu rouge yi dafa war a génn moment bi bouquet de fleurs yi dafa war a génn xam naa sax Bijou Ndiaye moom est-ce que mën na ko tal moment bi Bijou waaye loolu ñu mën a dégg waaw dama Saint-Valentin moi aussi c'est bu fàtte interdit au moins de 18 ans yi fi biir néeg la ñuy waxtaane merci beaucoup donc les moins de 18 ans là ne nous regardez pas ay mag a toog mag ñi bu ñu dee waxtaan na xale yi génn may ñu waxtaan bëgguma benn xale seetaan partie bi na xale yëpp génn salle bi mag ñu toog waxtaan xale yi ñu ci ëpp sax jàngi nañu ñun mag ñu waxtaan Mbaye Diouf génnal maman Henriette génnal Papis génnal waaw yow mag nga de waaw sa jeeg baax Baye Cheikh na xale yi seetaan Mickey. waaw na xale yi seetaan Mickey jàpp leen Mickey waaw jàpp leen Mickey ñun mag ñi ñuy waxtaane Ngoné Ndiaye géwél ay dabin bi maa ngi ñëw ci yow léegi jeeg day cal ay xale yi mënu ñoo cal jeeg day cal tokkooju da ngay tokkoo ju cur da ngay tokkoo ju cur waaw moo ma jaaxal ak cal xiita mbale waaw Bale kay. waa cal rek xiita mbale tubaar fa kàll nag fi mu toll nii jéeg jëpp li ma leen di conseil mooy tapis rouge ah tapis rouge ci waaw buntu ci tapis kër rouge moment bi waaye moment bi heure tapis rouge la daal koy lal ko ba ca véranda ba ah ouais daal di def sondeel yu ndaw yooyu yu man xaw a de lëndëm tuuti su ma wàccee fekk sama jabar tala lalal ma tapis rouge xam naa dinaa ko ree noo koy réewee da ngay keng ou ça fait plaisir hein yow Ça fait plaisir. yow lal tapis rouge bi waaw lal tapis rouge tubaar fa kàll daal di def rideau yu xonk coy rideau yu xonk man daal bëgg naa fi mu toll ni kër jéeg boo dugg rek rouge noir bi mel ni tulleeg màlle ba ci fer yi nga xam ne moom nga war a takk dafa war a nekk rouge noir def bouquet de fleur bi nga xamante ni tubaar fa kàll da nga koy wut ruban bu ñuul kuk def ci nëb bu baax bind ci sa tur def ko ay rose yu rouge. def ay rose yu mel ni tubaar fa kàll kon sama xarit bi kii bin bin nii Aïda bin bin nee mu def ne bëgg naa ko bëgg naa ko mel ni sukkay rek tubaar fa kàll madame Niang mi nga xam ne moo def robe bi jéeg jépp pare nan fi mu toll nii donc jëkkër doo ko coppati déedéet da nga naan ko riix ca digg ba waaw waaw ah mais dama ne waaw mais loo ci bëgg a xam laajal Mado sa tànn jëkkër na sant Njaay na rafet te sant Njaay ne ko riix xale yi génn leen salle na xale yi génn te sant Njaay waaw ah yow tamit wala nga laaj Bijou rek nga riix te sant si nga sant si toll ni sant yëpp si yow ko ci gën a maay wax man ak yow sax si laa sant léegi. na jeena kon oui donc doo ko coppati da nga naan ko riix ca digg ba ok bëgg sa jëkkër muy sa xarit waaw nga préparé ko na jéeg jëpp préparé Saint-Valentin def seen lan nga leen di diggal ñu bisu def seen jëkkër comme ay Saint-Valentin doom mën a dégg daal maa lay expliquer bisu Saint-Valentin Rayante la wala boppam jéeg bu mën boppam waaw war naa mën a am caabi oto
dëgg la. ci kaw nga mën sa bopp. ci kaw nga mën sa bopp. ci kaw nga préparer ko. nga investir quoi. investir. waaw génne cadeau yi. waaw man duma toog ne yaa ci ba sama jëkkër njëkk maa jox cadeau pourquoi. doo préparer sa cadeau bu mel ni tulleeg maale. kayitu kër a ngi ci. ci bisu Saint-Valentin laa lay wax. waaw ci kaw nga harmoniser ko. waaw mbay ak may dégg. man maa ngi seetaan Mickey maa ngi seetaan Mickey waaw nga ni lu ci xaj. ci jeeg bu sacrifice ba cal rek ba coppati ba bañ a coppati. waaw yow dama ne Pape Cheikh Diallo lan la ci nar a am. lan la ci mën a am. guddik Saint-Valentin nga def sa ensemble bu mel ni tulleeg maale. su dee man mi nga xam ne tubaar fakkaal la dama mbii fa fore. waaw nga daal di def sa zipp bu tuuru rek si mbang bang. waaw tarkal la daal di jaaga te dégg naa zipp jeeg dëgg dafa war a nekk soie. si mbang bang soie lay nekk. ah cim ndeysaan bëgg nga ko nekk li samay wax yow kii danoo xamante. dama pelloog moom. danoo am nu nu def fi mu toll man rek lay wax. oui parce que émission donc koy préparé donc démb dama demoon di ko préparé interdit au moins de 18 ans lu ñu fi wax nag bu ñu ket censuré ma ni mais jupe bi war na nekk soie. parce que dafa war a tombe si mbang. tubaar fakkaal la si mbang mbang la war a doon nga def ko double jupe mu pandang rek tuuru mu pandang tuuru nga sol tuuti karbet. yu am talon mais normalement dafa war a pell. ah yooyu yëpp wax ma ko de télé laa ne de te damaa toog sama kilifa waaye du pellee tam moo ma gënal. sa kilifa bu ngi seetaan Mickey. sa pellee. si bu pell mooy gën. bu pellee moo ma gënal. parce que damay faral di wax ni entre yéen ñaar yi nga xamante ni yàlla daf leen a boole ngeen bëggante. tout est possible waaw. barki Sëriñ Fall. waaw tout est possible waaw. kooku sama slogan la lépp ñëpp a ngi koy wax léegi. yàlla daf maa may sax nag benn ndam du ma ne mbi fa fore ñëpp ne mbi fa fore. ma ne tëmbaje ñëpp ne tëmbaje nu may def ak ki ma topp. waaye jeeg tubaat fakkal la dangaa war a dëggin. ndaa tey. loolu may gànnee. maa ngi seetaan Mickey. mais Ngoné Ndiaye dëggin ndaat tëyi bi. da nga koy feccal sa jëkkër wala dafa am noo ko koy defalee. ci déggoo ma ne entre les deux jamono tout est possible. oui soo wéetee ak ki nga bëgg lu nekk war naa mën a am. demal ba jeex. da ngay dem ba jeex. d'accord utiliser méthode yëpp pour mu neex rek. ah da nga war a méthodique. waaw ci domaine mu war a neex amul complexe pour man. d'accord. xam nga di nga wéet ak sa jëkkër war am noo mën a def ak moom defoo ko ak moom mu génn xale bu tuuti am 15 ans. dëgg la capté ko def ko moom. sangu ko ba mu set. su ko defee. dëgg la de tout le temps ñu lay tàggoo ay séminaire ay réunion ay tournage fekk boobu am na fu ñu leen laal. waaw pourquoi pas yow nga gérer ki la yàlla boole. ay yu ne. yor ko. ak dama clip ma war a tourner. c'est ci ngoon. donc loolu daal laa am benn conseil bi. ay dama am benn artiste bu jógee Gambie moom laa war a defaral clip bi. donc loolu rek laay conseillé sama moroomu jéeg ji. at li ma commencé rek. parce que xam naa du may wax sax dina ne waaw mais noonu la tamit. noonu la nanu góorgóorlu rek. tamit ci sëy yi ak ku ko yàlla may rek. ak ñëpp man nag man ndeysaan dama am nattu ni ma koy faral di waxee rek te xam nga lu ma dal rek man bëgg sëy ma ko yóbbee te sëy suba du ma gisaatoon dugg. dëgg la barke Sëriñ Fall. maanaam su ma gisaatoon suba dugg waaw. jàppee boo gisaatoon suba dugg mais da nga loolu tam bëgg naa ñu wax ci Ngoné da nga bëgg sëy de yow li ngay dégg ci takk nañu Ngoné dafa bëri de. waaw takk nañu Ngoné da ngay dégg waaye doxaan naa Ngoné doo ko dégg lu bari. macha allah. xanaa dee nga. kii dee na. xamaat naa dëgg la de takk naa Ngoné rek ngay dégg. parce que yow da nga bëgg farata. waaw sëy laa bëgg rek ak farata ak fulla nag. te jigéen du foo nag foo baaxul. waaw foo sax xëy na yàlla am na nu nga ko nattoo mais da nga leen di ñaanal yàlla génne leen. waaw dëgg la waaye daal am na lu gën foofu. dëgg la te am na foo xamante ni boo fa bokkee li la war rek mooy. waaw dafa am ci yenn askan yi nga xamante ne dafa am ci yenn askan yi nga xamante ne ak askan ak nit ñu baax ak giir yu baax yi nga xam ne doo ci juddoo. bu fekkee nattu nag yàlla moo koy teg ci doomu aadama mais loo mën a moytu rek nga moytu. te tamit jarta tamit damoo. parce que jigéen du tëddee raw mais aussi nga sabablu. mu sababloo yàlla jàppale la. kon yàlla nu yàlla gën a jàppale ñun ñëpp bu kenn damu. bu kenn damu waaye. mais mën sa boor itam day tax nga gën a. waaye yow jigéen bu fi dëgg ndaatul yaa xam. dëgg ndaat mooy xale yu góor yi ak jeeg ju góor ji dañoo bëgg ñu dëgg ndaat de. waaw def yu baax rek. harmoniser. essayer gérer rek. wax ju neex. tey ji normalement yow Mado war ngaa mën a xàmmee. sa bruit oto jëkkër. dëgg la. ah bon. parce que Serigne Fallou. dëgg la. waaw. bu dee dof bi sa jëkkër yendu bureau di daw lu mu indi ci kër gi. sa jëkkër yendu bureau di daw li nga xamante ne lu mu indi ci kër gi la. xamoo ban coono lay jànkoonteeg ci journée bi. waaw bu fekkee ne dafa wàcc ñëw li nga war a njëkk a def mooy gàttandu ko. wàcce ko. accolade
dafa baax. accolade xale yi nañu tiisu. day delloo si xel sax. day delloo si xel. nga wàcce ko la mu yendoo xamoo ko. dëgg la daal di jël ndox jox ko avant tout. tubaab fa kàll chéri foo nekkoon. nappi nabbee dafa baax ay caresses yu baax la ci jëkkër. bës loxo. def façon. da nga koy accueillir da nga koy wàcc parce que xamoo lan la yendoo ca bureau ba. mais am na ci ñu mel ni Ngoné Ndiaye ci pànk nga xam ne doo ne tëll sax yow da ngay bëgg a taalaat sa oto dem di wëndeelu ji. ba benn heure bi nga ñëw tëdd. mais tey jii bu fekkee ne sa jëkkër dana tëll ñëw nga caressé ko fóon ko. tey bu fekkee ne dafa yendoo di xeex mbaa mi xuloo déjà da nga koo wàcce. da nga koo wàcce. jéeg day xam wàcce. xam ay léeb. xam caresse. xam fecc ci biir néeg. taal cuuraay def yu baax sexalante takkale babet. am na biberon yu mag yi nga xam ne jinjeer nga ci war a def. jinjeer ci biberon. dessin animé. ana xale yi seetaan ma xool Garmi lu muy seetaan Garmi lu muy seetaan ni Garmi xool leen Garmi lii lay seetaan voilà Garmi mi lay seetaan nekk fi Garmi tu es où Garmi dessin animé. Allez, demandez aux enfants de regarder ça mais nous ay waxu mag la ñuy waxtaane nii donc bu benn xale seetaan am na biberon yu mag yoo xamante ni lu ñu ci war a def ci biberon yi meew. am na biberon yu mag yi nga xamante ni jéeg ji dañ ko war a yor amul benn jéeg boo war a dugg ci këram te fekk fa biberon boobu. dëgg la kooku samay conseil yu may joxe la rek biberon boobu doo ci def meew xam nga lan nga ciy def. jinjeer bu baax. na léger nag non man li may wax dama koy wax. doo ma dégloo dégg dëgg. bul tax sama rakk yi di ay biberon. te fan yii boo demee marché. barki yàlla biberon dina manqué. yu mag yi biberon dina manqué de mbay biberon. wala déggoo ba tey ma ne leen dama jaaxal. xam naa ne du ma ko nàmp ba mu yàgg di ko nàmp de. doy na waar lii. wala toog ci ay conférence naa ni ak la xam nga ay biberon yooyu may wax nii ay biberon yooyu may wax nii du dara xam nga góor xale la man ba ma gënee nekk xale dama daan dégg ñu naan doom yaay bu la kenn nax gis naa fi lu raw sëriñ ñu ne góor daal xale la yem koo ci naxtaan mu topp la waaw pourquoi pas nga def ko xale sa jëkkër xale nga koy def nabbee ko xam nga babet tey jii soo ko takkalee Amadou Mbaye Gar mi wala nga takkal ko Pape Cheikh ku dox ba yem ci day ree mais dama la bëgg expliquer rek ne rek jëkkër ak jabar ay xarit lañ war a doon man day sama loxo ci kaw Garmi babet te boo koy def sax maanaam dalay fàttali yaay te da nga koy yërëm foofu laay bu yàggee nga yërëm ko dëgg la. man noppi non Pape Cheikh laa xam bay waaw continuer ko Ndiaye. waaw foofu laa jëm rek. bay bu ko mu xalaat. foofu rek laa jëm bay pour rek ñuy xaritoog suñu jëkkër yi. fexe ba nu fri ci sa kër. ndax kër ga nga jël dugal fa sa jabar soo demee ba géné wu fa. mënoo faa nekk amoo lu la neex. et que dem di la takk dafa préféré woon du ñëwee nga doon xaritam. doon confident doon lu bari ci moom. mais bu fekkente ni su ñëwee wàcce comme ni ma ko waxee léegi fit bu du daal. moom dina préféré dem feneen fu mu mën a amee jàmm. te Saint-Valentin bii. maa ngi digal jéeg dina wuti biberon. ko def dëgg la biberon yi nañ ko wut te def ci biberon waaw ki la takk ci biir la. ki tax nga gën ki nga doon gën da nga koy jaamu ndax sang la. dëgg la bu tax nga gën koo war a gën jaamu. da nga koy jaamu par force sang la Sëñ Fallou wàññiwul dara de. wàññiwul dara. man day Sall bi nga Njaay Gàmbe ni loolu laa digal jéeg ji. te Saint-Valentin bi li ma leen wax. dama ne ma chérie boy ñu ne kaay ñu daj. waaw ma ne Saint-Valentin jar na la gisee. ku ci gisee ka nga bëgg nag tubaar fakkaala fexe ba am oto. dëgg la mbaa nga am caabi kër. wala nga am boîte en bijou. comprendre nga li ma la bëgg a expliquer. ndax lañ ci say façon. def leen façon yi ba mu baax. def yu dëggin ndaa di ñoom capp neex tibri bi joo tëmbaje mbi fa foore riita mbale ak cu ñu cal ak cal waaw nañu cal dox jéeg bi dox day cal waaw jéeg day cal de waaw cal yow kii mën na ko allez Aïda Bin ñu ngi lay nuyu ba tey dañuy àggali ak feem yi rek interdit au moins de 18 ans Yao Gervais ne regarde pas où il a 58 ans Mado d'abord qu'est-ce que tu as préparé pour nous pour la Saint-Valentin. voilà comme ni ñu koy waxee rek Pape Cheikh on avait préparé benn élément boo xamante ne dañ ko def juste pour te montrer la tendance yi am ci boutique yi ñëpp xam nañ ko la couleur qui domine durant la fête des amoureux comme ni ñu koy waxee c'est le rouge et le noir yu rafet na génn ci waaye comme ni ma koy waxee léeg-léeg tamit nga taseeg ay góor yoo xamante ne rek ñoom itam dañuy jonge ñuy delloowaat njukkal di sargal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seen soxna bu ko temps bi permettre Pape Cheikh ñu dem xooli élément bi ñëwaat bu ñu paree nag dalal sunu gan yi nga xamante ne moom moo di Aïda Bin waaye kenn du mati choc moom it boo xam vaisselle yu yanjee ñu dem ñëwaat
sa vie. Bon, voilà donc kooku Mika la suñu xarit. Mika jëkkëru Adja Ombelico. waaw tellement idées yi dafay jóge fu ne. idées yi day jóge fu nekk comme ni ñu koy waxee Pape Cheikh rek comme bu ñu waxee fête des amoureux maanaam mbëggeel du kenn rek a koy lal. yaakaar naa ni ñaar la ba tax na bu jigéen bu bëggee ku góor ki tamit waxee noppi te comme ni ko Ngoné waxee depuis sànq tey bés la boo xamante ne nit ki dafa war a fësal mbëggeel naam saa su ne nit ku ne war na fësal mbëggeelam mais saa su ne comme dañu jël bés boo xamante ne la 14 la rek bu jaree sax nga yeesalaat sa njébbal comme ni mu koy waxee. jar na ko sànq mi ngi koy wax naan jigéen da nga war a bëri fem tubaar fakal la te même sunu yaay dañ koy digleel bu may xalaat ajaratu mère bi nga xamante ne tata Fat Samb nekk Kaolack moom léeg-léeg daf ñu ko doon ñaax léeg-léeg dina ne mu jékki saay lal ay sëru dënk yeesal njébbalam raam jëli borom këram ñaanal ko daal ba nga xamante ne fexe mbëggeel yooyu yëpp day nekk ay fem yoo xamante ne da koy dundal waaye comme ni ñu koy waxee nag saa su ne nit yi léegi jëlee nañ ko comme événement boo xamante ne entre guillemets commercial la mun nañ ko wax parce que di nga gis nit yi di ci def nag lu bare lu rafet boo demee ci ndab yi di nga gis ñu di ko personnaliser di nga gis ay panier yoo xamante ne dañ koy defar yëpp mu nekk nag ay idée de cadeau juste pour jàppale ñi nga xamante ne moom moo di couple yi ak ñi nga xamante ne ñoo bëgg fësal seen i mbëggeel comme ñi ngi koy waxee tamit darab yaa ngi fi fer yaa ngi fi ba tax na tey am na ay invité spécial yoo xamante ne ñi ngi fi ku mel ni Aïda Bin indi moom it ay panier yoo xamante ne xeetu baax bu ne mi ngi fi maanaam ay cuuraay ak yu ne mel xam naa ne tey moom rubrique bi dañ koy jaglelee Ngoné moo koy gérer ndax moo jëm ci yooyu xelam moo ci gën a màcc waaye lu dem ni ci ndab yi nga xamante ne aussi dañ koy personnaliser waa Linguère Tour ñoom it ñoom ñooy def lu ne mel ndax ñoom itam duñ ko fàtte saa su ne dañuy defal seen tour waaye bi pa dañ ko jagleel nag Saint-Valentin bi kon nag dal leen ak jàmm ci plateau bi ma bàyyi leen ak Ngoné tey moom mooy gérer rubrique Mado parce que balaa ngeen di dem ci néeg bi d'abord ci salle bi lay commencer ci accessoires yeeg yooyu ma ci wax ñu ci vaisselle yi itam dafa war a méngoo ak couleur Saint-Valentin bi waaw vaisselle yi dafa war a nduroo ko couleur Saint-Valentin moo tax ñu jéem a def imprimé bi def ko rouge blanc def ko cœur ay kaas yu ñu def cœur ak yooyu ñu def cœur fa ngay njëkkee waaw fa ngay njëkkee jox ko thé mu naan première nga dalal partie ko waaw ci kaas bi parce que day mel ni box day am première partie ak deuxième partie day am waaw ay parties ay round la ay round la kon da ngeen di box sante par round la donc round bu njëkk bi su ñëwee danga ci waañ bi lay commencé jëm ci salle bi commencé nga génne vaisselle yi petit déjeuner bi lay commencé très bien waaw le matin balaa muy dem tamit mën nga dugg ci waañ bi teg vaisselle yi teg kaas yu baax yi ak plat yu baax yi defal ko café mu tàngal biir bi tuuti. waaw dem liggéeyi xale ay waay xale yi nañu génn fii tamit petit yow of génn leen xale yi seetaan nekk ci salle bi bu booba génnal yow it booba ndur génnal fii yow itam xale yi nañu génn te kaas bi nag damay bëgg dama ciy taamu nga ciy def ay ma vie. waaw di ko personnaliser ko je t'aime ndax su koy naan li muy naan di neex. je t'aime je t'adore. waaw ndax li muy naan di neex mon amour. waaw mon amour je t'aime ma vie. jox ñu ay phrases yu ñu xamul. je t'aime. oui papa chéri. je t'adore. ah léeg-léeg nga bindi ko jàpp neex. kese waaw neex point olofal. ci kaas yi. xanaa kon as bi da ngay def lu toll 15 H vers la fin. neex mais ou bien nga bind ne xeex. xëcc ko waaw dina jafee bind de. waaw mais xëcc rek. ne xeexee ngay xëcc rek waaw su boobaa da ngay dugg xëcc rek ay ne xeex. kon après da ngay dugg. man li ma metti mooy Modou Mbaye mi daa du mooy rek. oui Mati Shop vas-y donc casse bi dama koy personnaliser bind ci lu la neex. bind ci lu la neex mon cœur mon trésor. su paree nga jox ko lu tàng mu naan. nga accompagner ko mu dem. liggéeyi su wàccee nag 6 heures nag. parce que bu liggéey jee après jour boobu day yàkkamti. ñëw fekk yow yaa ngi pare yu baax. oui mais surtout que heureusement Saint-Valentin bi dimanche lay tombeel donc ci petit déjeuner beeg brunch bi yëpp mën nga ci profiter def lu ne yuy dund ak yuy dee. waaw def yëpp. waaw mburu ko croissant ko def ko yëpp c'est bien. ah en forme de cœur oui. wala nga jël sa omelette defar ko pare dagg ko en forme de cœur. waaw yooyu yëpp bàyyi vaisselle yi. vaisselle yi da nga koy mën def ak moom def sa verre yu baax. am nañ aussi ay plat yu baax yoo xam da nga koy teg ak pain yu rafet yoo xam da nga ko koy tegal su koy lekk di kontaan tout est personnalisé. d'accord ba ci loolu nga def ci mbuus bi lan la ay bool yu rouge blanc boobu. waaw rose blanc bi dama jël rek benn brada ma def ci je t'aime ma vie. et c'est toi qui dessine ça yow yaa koy defar yëpp non. d'accord non man duma dessiner dama ko dessiner dafa am ku koy def. d'accord dafa am ku koy dessiner. am na itam ay bool ak yooyu noonu. waaw am na ay bool am na ay plat xam nga mënuñu indi bagage yëpp moom moo tax mais comme que Saint-Valentin nañu wax ñu ni kon nañ leen indil yi nga xam ne nañ ko personnaliser ko def ko blanc
rouge. parce que ñun tamit dañu bëggoon woon téléspectateurs yi bu fekkee amu leen benn idée am na yu baax yoo xamante ni ñu ngi fi mais peut-être duñu leen xam souvent et que yii nii c'est possible mën nga ko dem jëndi avant Saint-Valentin nga ñëw nga tegal ko sa ki nga bëggante tour bi ñu def ko parce que comme que veille Saint-Valentin bi la nit ñi dinañ mën am possibilité ñëw suñ fa ñëwee fekk fa yu baax yi place da ngeen koy exposer yéen fenn dañ koy exposer waaw dañ koy exposer vaisselle yu baax ku ñëw ci Linguère tour bi dañ ci fekk yi yëpp nga mën a defal bëggal sa jëkkër yi tamit bëggal seen jabar. d'accord donc bu ñu jógee ci salle bi léegi nag dañu jubal ci néeg bi Aïda Bin Bin. baax na nañu dem rek waaw léegi bu ñu jógee ci salle bi Aïda. léegi kon mbokk ñu jàll ci néeg bi nag. 18 ans voilà allons dans la chambre. foofu tamit. na yem de. foofu mooy deuxième round bi. Aïda Bin Bin deuxième round nag Ngoné wax na ci léegi nii mais yow loo ci nas. waaw maa aussi si nee na deuxième round mooy gajamboore. waaw barki Serigne Touba fii la ma ko waxee alaaji maa aussi si màkk gi passé ni mu méttee moo ne gajamboore. ak ci salle bi. waaw. da ngay def tuuti cuuraay. ah tuuti cuuraay. mooy gajamboore. pour waaw gajama ñamaa ñoom. tey moom ñi nga dajale ñëpp. non non déggu ma dama lay jox ci micro ñi nga dajale ñëpp. ni nga problème wu yaay sama yëf wodd na sama yëf wodd na waaye yow sama yëf wodd na di am micro bi joxal ma ko micro bi waaw yow li ngay wax il faut ñu dégg la tey la Mohamed Ndiaye Gajamboore la émission bi tudd léegi barki yàlla damaa bëgg ñu changer tur émission bi tuddee ko Gajamboore waaw comme ni ko Pape Cheikh waxee rek ak Ngoni Ndiaye. Gajamboore la wax ma ne ko gajama ñamaa ñoo. moom bu ubbee bunt bi di dugg rek xet bi daf ko war a mbéj. dëgg la waaw. daf ko war a pes. waaw. mu def nii dellu si. moom talaata. jërëjëf. te day yaa ngi si daan bi dama jaaroon rek mais dellu naa. am na ñoo xam ne nag dañu asma. d'accord pompe bi rek ngay cus-cusal. waaw ci rideau yi. dëgg la mu xeeñ. mu jàll nag daal di dem ca néeg ba. d'accord bu ñu gisee. attention daal di fa fekk drap personnalisé. drap personnalisé. waaw daal di fa fekk ay kër. nga taal muy def kuy kamaj feu rouge. xam nga feu rouge am na ci mbedd mi it am na ci néeg bi. kër néeg bi tam day am lépp am na feu rouge bii mooy feu rouge bu blanc bi couleur yëpp la am. waaw bu blanc macha allah. léegi ban moment le rouge bi di le feu rouge bi di tàkk. feu rouge bi à partir de minuit lay tàkk. mais bii mooy duggal génnal. mooy duggal génnal bi mooy blanc bi. mooy blanc bi. ay couleur lay def rose bleu. 14 couleurs moo nekk ci lii boo ko taalee. macha allah. moo ne nii 14 couleurs moo nekk ci bu blanc bi. après nga jox ma mbuus bi ma xool. macha allah 14 couleurs moo ci nekk. léegi am na peignoir moom bu duggee ci douche bi rek war na fekk peignoir bi lonke. boobu troisième round bi la. waaw ton pied mon pied. lii yëpp ci Linguère Tour la. peignoir dafa am dàll la. dafa am carax. dafa amaale ay dàll et tout ça wow. c'est ça d'accord. donc bii war naa normalement da nga ko war a wékkat ci douche bi. voilà ton pied mon pied. d'accord. mbette docteur. maanaam ci wolof sa tànk sama tànk. oh c'est joli. lii lépp ci Linguère Tour nag. macha allah. lii lépp ci Linguère Tour ñun jigéenu Linguère Tour yi. dëgg la chaque weer. lañ koy def. ay devine bi. naam. te xoolal boo bëree fem comme man da ngay mel ni ku gisul dara da ngay jël serviette bi di fomp waale nii. mel ni ku gisul ci néeg bi naan nii. mbete njulli. naa ko mbete njulli. xaw ko wàcc tuuti ak fleur yi. waaw bébé lii lan la. fleur yi. bébé ça c'est quoi. ce sont des c'est le Saint-Valentin qui commence. kii gën a neex ñëpp neex la. wuyu edebin bi lu tax teelu balaa xam. xam nga ma nag tey lépp lu ma doon xam nga ma tey maa ngi. léegi edebin bi après ba tey ci deuxième round bi léegi après boo génnee ci douche bi nag. naa ko yemale. ko géwél bi rek a ma dugg. waaw.
am na robe bëgguma ko tàllal. dafa am lu ci ne. tëyal. dara ngi ci déedéet garaaw. déedéet dara baax na waaw yii nay tàkk moom. feu rouge bi nekk ni Aïda. c'est Valentin neex na de. et ça c'est. am ñoo xam ne duñu génn guddi. dañoo yaru. oui reprends le micro teel ko micro bi Mati Shop ci Mati sama waaj. waaw am na ñoo xam ne duñu génn guddi. te bëgg nañu sol melax ranjax defar bu mu tëb ñoom moom lii. d'accord ñoom moom lii. dina ko sol ba cal. lii Pape Cheikh doo càng. tonton Mbaye Gane bi nee na naa yemale wax ji doo càng. waaw nañu yemale wax di wax. donc après ba tey ci deuxième round bi nag round bi cooki fin bi nag. cuuraay yi. waaw. cuuraay yi. am na yoo xam ne boo paree nag mën nga ko offrir. da nga koy jox ay cadeau. da nga koy jox ay cadeau mu war ko yóbbaale bureau ba ci poosam nga koy dugal buy xëy di liggéey yi. ah bon. waaw mooy yan. yooyu du waxu télé. d'accord yooyu moom pour bu ko defee ci poosam bu defee. di poos bi rek xelam nekk. rek mu woo la téléphone kóol la woo directement. direct yenn saa yi sax mu jël pause ñëw delluwaat ci kër gi. Pape Magala ya jërëjëf merci. li mooy Gadiamboré. yéen a ngi place du souvenir. place du souvenir la ñu nekk le 13. vendredi de midi à 20h. yëpp dañ ko fay jaay mu ngi foofu lépp nga fa lépp luy Saint-Valentin rek. di xamloo nit rek ma nga fa. waaw mais Pape Cheikh. lépp nga fa sans oublier que ñoom tamit dañu nekk en partenariat ak groupe Futur Média rawatina bu ci kanamee à 11h. parce que ñoom it def nañ ay loo yoo xamante ne lu mot 10 lots. yoo xamante ne képp ko woote bu ci kanamee ci sa émission. du ñàkk ñu jox la ay bons yoo xamante ne boo demee ba foofu incha allah dinañ la ko jox waaye xam naa après di nga ko gën a faram. merci kontaan nañu Mati Shop. merci Aïda Bin Bin. kontaan nañu ñun ñëpp dinañ ñëw incha allah. parce que ça nous intéresse invité nañu ñëpp nag. on viendra incha allah mag ndaw góor jigéen interdit au moins de 18 ans. waaw dimbali leen ñu rek. waaw bu benn moins de 18 ans Aminata toi ne pars pas ah. oui voilà. wax leen ñu rek moins de 18 ans yi. dañoo dañ kumpa nag. macha allah merci kontaan nañu. voilà allez ñu ngi leen di gërëm bu baax Ngoné noo gisee loolu. macha allah kontaan ñoom rek lingeer yi. am jom rek nag. di liggéey boobu ba léegi maa ngi leen di suivre. di nuyu Amina sama xarit. Aminata du jàpp sama waaj mu am jom lool nag parce que jigéen da ngay am jom. kii nii la mën a di leen ñaanal yàlla rek loolu ngeen sumb yàlla na ko yàlla sottil. te yàlla def ci barke. liggéey rek a takku. merci beaucoup yow nag demaguloo parce que ci yow leen plus bi dama bëgg a jàkkaarloo ak yow beneen jàkkaarloo. dinaa wootam sama beneen rakk Nix pour mu ñëw wax ma parce que moom dañ ko gëj a gis pour mu ñëw wax ma ay affaire ci suite carrière am sinon am na ay cadeaux yoo xamante ni ñu ngi fii ak yeneen xeetu idée toujours pour Saint-Valentin bi peignoir bi nag baax na de. dana kii moom mais ëpp na la sol trop ko rek génn ci biir si naan nii. di doxantu boot say loxo. et ba pare premier round deuxième round troisième round après donc koy solaat nag dem ci balcon bi tu prends de l'air. di wane ne que tu as fait je prends de l'air. retraité rek nga ma jox de retraité. un homme retraité. je prends de l'air. il y a aussi des idées de cadeaux comme ni ngeen ko gisee ku mel ni Adja Diawara moom tamit chaque année mu ñu defal ay idées de panier de cadeaux yoo xamante ne da ci nekk ndax comme ni ñu koy waxee saa su ne bu Saint-Valentin jotee jekk na nga may ki nga xamante ne moom moo di sa soxna ngeen mayente ay bijoux ko wax nañ ko ngeen mayente ay bouquet de fleurs ba tax na pétale de rose yaa ngi ci nga maye tamit lu mel ni chocolat ak yeneen xeetu baax yi ci gën nag mooy comme yi nga wax rek ngoone caabi kër yeeg ak li nga xamante ne moom moo di caabi oto ñu ngi koy joxe mais saa su ne donc ñu ngi leen di remercier Adja Diawara mais comme ni ñu ko waxee woon tey dinañ ci ànd ak ay partenaires et je pense que fii ak Saint-Valentin fii ak muy jeex ku mel ni comme par exemple Cristal Mode nga xamante ne moom itamit joxe na ay bons d'habits du ñàkk après dinañ ko ñëw jël si fii kuy woote toujours dina ci mën a gagner Adja Ombilico moom itam ñu ngi koy remercier parce que jëkkëram joxe na moom mi ci boppam sax joxe na bon ñooñu dañoo baax couple boobu Adja ak Mika voilà Adja ak Mika duñu fàttali tamit onglerie des VIP kooku nag moom moo di Ndey Kumba kenn du ko présenté fi Sénégal ndax jigéen bu gëm boppam la di door waar moom itam nag ci wàllu coiffure bu muy yëngu joxe na ci 5 bons yoo xamante ne lu mel ni perruque raw yi ngeen gis ak yeneen i film comme ñoom Alfie ak yeneen comme ñoom Bijou moom itamit joxe na ay bons ñu koy remercier moom itam ak ki nga xamante ne nag moom moo di Cristal Mode kooku suñu yaay la di madame Bang elle aussi elle a donné un bon
donc ñi ngi remercier yëpp fii ak Saint-Valentin di jeex incha allah ba dimanche Alaaji Upa Jam maanaam daal di nga joxe sa ay teranga ba mu jeex ñu ngi leen di remercier Pape Cheikh di mooy tur. xam nga lii lan la ma jox Modou Mouhamed Ndiaye du xam nga yow daa nga dem ci tànn biiru maire yi. ni ñuy feccee noonu ñuy yëkkatee naan sama beeco Omara ko moom sama beeco Omara ko moom. yowee waaw Mouhamed naka def je te jure yow loolu moom nga nekk ci fecc maire alaaji ni ñuy waaje noonu sama gaañe sama beeco Omara ko moom sama beeco sama beeco Omara ko moom dégg taas bi yow taas yëgg na fi de sama beeco Omara ko moom way bàyyi ma solaat lii waay yéen da ngeen def dama koy sol par force d'accord Mohamed revue de presse barki yàlla El Hadj fecc mag yi boobu moo ci gën a neex waaj bi ak ni ñuy côté série par benn sama beeco Omar Kobo ma beeco lépp yow koy taas Omar ko moom waa koy Omar jëkkër gi jërë ngeen jëf Mohamed maa lay lancé jërë ngeen jëf Omar ko moom dama moom nga dafa bandi Omar ko oui ma yow sa jabar bëgg préparer Saint-Valentin bi mi ngi poroxaan lu seytaane nag moom day waaj di Aliou moom day waaj day suul ndaanaan moom kañ lay ñëw la rek ci soxna Jaara baax moom day suul ndaanaan moom daa dem poroxaan dama la wax lu leer waaw mais da ngay suul ndaanaan garaawul amul problème léegi bàyyi ma bëmër la nga dem ci revue de presse bi léegi xam nga man ban problème la am problème Ngoné Ndiaye non Ngoné moom problème permanent la yow la mooy sa problème ci Ngoné Ndiaye yow Mamadou Mouhamed bëgg gu ma ko bëgg da ko bëgg pourtant cœur à prendre la de boo bëggee ñu may la ko nga ñaareele ko de oui ma nu ñu koy waxee xobu xël romb na gémmiñu tes bëy bu ndaw tes du nit ma soo waxee rek ma daanu da ngay xam ni ma ko yar barki yàlla boo bëggee léegi ma daganal ko déggoo li ma la yow sama xarit nga moom sama xarit la waaw léegi nga wax ak moom bu génnee nga ne ko gis bëggal yàllaa koy def ci jàmm loo ci xalaat mu ne la naa la jox sa réponse quand je te vois moo kër frigidaire waaw waaw léegi loo bëggoon wax ci Ngoné Ndiaye man non taasukat yi c'est-à-dire ñu parce que dañ may inspiré moom Ndiolé Tall Pape Thiopet ki doon way sa rimbam ak Pakuti mi gaañu ak ñi def taasu daal ak Baye Babou mi génn ba Baye Babou kay boo parce que ñoom en fait boo leen di déglu da nga xam ne ñii dañu def ay gëstu dañu voilà li ñuy wax dañ ci sonn li gën a neex a déglu mooy koo xam ne xam nga ne li muy wax daf ci sonn dëgg la moo tax dëgg la merci beaucoup wuyu ma waaw li ñuy commencé nag daal tiis moo tax sax bi muy ba ma nangu ma woon a dem kon dafa xaw a doy war waaw kon jërë ngeen jëf ay ca kon Pape nañuy door ak populaire mi xëy dikk ak ñun ci accident bu metti boo xam ne am na ci autoroute bi naka démb yéenekaay bi xëy ci dellu siwaat ne ñu daal ñetti jigéen ñoo ca faatu ñaar ñi ay mag ak rakk lañu ñaar ñooñe kenn ki mi ngi wuyoo ci turu Rokhaya Diop ki ci des di wuyoo ci turu Marie Parsine Diop kenn ki mi ngi am 55 ans ki ci des 44 ans moom Marie moomee soxna la woon ci kii di Samba Lawbe bu groupe Missal yëf yaak na mu demee yéenekaay bi di populaire nettali ñu ko mu di benn minicar boo xam ne ci autoroute bi la nekkoon tàyyi woon na dem ba ca échangeur bu aan ngir def demi tour tax mu def demi tour ci kaw autoroute bi fekk booba am na benn R19 bu doon ñëw ca R19 boobee ci la ñaari xale yu jigéen yi nekkoon mu di Marie ak Rokhaya Diop R19 bi di moytu minicar bi ba mbëkk benn Citroën C4 benn scooter bu doon ñëwit ñëw dal ci kaw Citroën bi beneen jigéen bi faatu yéenekaay bi nañu moom it borom scooter bi moo ko supporté woon muy accident bu doy waar ñetti jigéen daal di ciy faatu beneen yéenekaay di l'Observateur xëy ci dellu siwaat li mu gis moo di benn car bu def naka sudul noona moom moo def accident ci autoroute bi rey ñaari nit te ñi nga xamante ne ñoom la faat ay mag ak rakk lañu Marie Parsine Diop ak Rokhaya Diop moom Marie Parsine sax journal bi nañu mi ngi woon France dafa ñëwoon fii Sénégal ndax papaam moo génnoon àdduna mu ñëwoon ci sarax si fa la jaaree kon daal di faatu ñoom ñaar ñi faatu ñëpp ñu ngi ci xët mu njëkku Grand Place ñaari
mag ak rakk lañu journal bi di Grand Place xëy ci xëtam mu njëkk ñoo nekk ne kon ci suuf ñu dem ci leneen mu di Le Témoin mi xëy dikk ak ñun ci ñaari doomi biti réew yi ñu fi rayoon di étranger benn doomu Liban ak benn doomu Autriche ñu fekkoon leen seen benn appartement ñu faatu. Le Témoin nañu enquête ba def nañu ko ñeenti fan ginnaaw ba ñu koy lijjanti am na ñaar ñu jàpp ñoo xamante ne ji ay doomi Sénégal lañu kenn ki 25 ans la am kenn ki 30 ans ñoom la ñu jàpp ne kon ñoo def ñaawte foowéer kii di commissaire El Hadji Cheikh Dramé moo doon jano démb ak taskatu xabaar yi ngir di leeral yëf yi Le Témoin dellu si waat enquête su xëy ak ñun ci li nga xamante ne ji loolu la ñu jàpp ne moo tax ñu rey doomu Liban boobu ak doomu Autriche bi commissaire Dramé moom moo leen ko xamal démb mais li nga xamante ne ji daal jàpp na ko mooy yëf yi wàllu vengeance la muy mbirum fayeeku ak fayantoo moo tax kon loolee am ñi ñu jàpp ne ñoo rey ñaari nit ñooñee doomu Liban bi ak doomu Autriche bi yéenekaay bii di laas xëy ñu xamal seeni tur kenn ki Lamine Dabo la tudd ka ca des Bouba Samake ñoom la ñu jàpp ne ñoo fekkoon ñaar ñooñee ci seen appartement jamate leen ay paaka ba ñu faatu ñu daal di dem seen yoon Libération da cee dem moom ba gën a sori moom Libération ndax mi ngi ñuy xamal ne kenn ki di Lamine Dabo boo ko policiers yi yóbboo démb ci appartement ba nangu na ne moom moo jam ñooñu ay paaka mais li tax mu jam ko Lamine Dabo ne atum ci weeru décembre atum 2005 muy daaw rek 2015 kon ñaar ñooñee di doomu Liban bi ak doomu Autriche bi dañu koy yóbbu woon foofee ci appartement ba daal di koy drogué violé ko en tant que góor nee na loole moo ko metti mu toog muñ ko ñaari weer mënatu ko muñ ca la dem fekk leen foofee jam leen ay paaka Libération di mu ñu xibaare moo di keneen ki nga xam ne mooy Issam Fawaz mi moom mi ñu jam kon ay paaka moom restaurant bii di La Payotte nekk ca plage BCEAO Grand Place dellu siwaat ne ñu ñaar ñi nga xam ne ñoo rey ñooñee police jàpp na leen ñaar lañu lu aju ci ni ñu leen faate woon seen appartement lañ leen fekk jam leen fukki paaka ak juróom fukki banque ak juróom état bu Sénégal mi ngi koy wër ngir xool xaalisu Karim Wade l'observateur moo ñu xëy xibaar loolu ci xëtam mu njëkk nee nañu xaalis ba ñuy wër toll na ci fukki milliards fukki banque yoo xamante ne ji daal ak juróom nguur gi dem na fa mais fu ñu fa dem duñ fa fekk compte Karim Wade CBAO ak SGBS la ñu gis ne Karim am na fa ay compte te ba ñuy xool la fa Karim am ci xaalis lañ leen wax mooy Karim moo ñu far amee lu toll ci 231 millions ñu dem Sud Quotidien mi ñëw ak ñun ci lu aju ci mbirum Hissène Habré layoo baag la ci procureur Mbacké Fall santaane mooy ñu tëj ko ngiru dundam ba noppi lu mu am ci teranga ñu teg ci loxo maanaam ay bien Le Quotidien ñëw ak ñun ci Hissène Habré ak piscine ba mu amoon ca Tchad nga xam ne dafa ngàcc ndox ma di fa dugal nit ñi da leen fa tëj Le Quotidien nañu Hissène kon far na mujj ca piscine ba ñu dem ci sunu lamb ak Modou Lo mi mu xëyee Modou Lo mi ñu jox Gris Bordeaux li mu wax waa sunu lamb mooy combat ak Gris Bordeaux combat revanche la ñu koy wax Ama Baldé mu ne leen lu jot yomb ana Pape ñu jeexale ak populaire ma nga ak populaire la ñuy jeexalee Pape ak xëtam mu njëkk du ca wet ga nële ca manchette ya benn waay boo xamante ne ji François Mbengue la tudd moom dañu ko doon àtte démb tribunal ndax dafa violé woon benn maire bu toll ci juróom fukki at ak ñaar maanaam 52 ans mais moom démb li mu wax ci kanamu juge bi mooy jotut a yegg ci kaw maire bi ndax da ko summi ba pare xelam dem ci yaayam. Mohamed Ndiaye ñu ngi lay gërëm bu baax allez feu bi tàkk na feu rouge on va prendre une petite pause je pense qu'on peut rester tous sur le plateau pour finir puisque Ngoné Ndiaye géwél mu ngi fii El Hadj Man Mbaye Garmi alal la yaa ngi pour 6 de xanaa damaa bëggoon bu permanence bi jeexee rek comme tey mooy sama dernier yeewu leen bi mujj waaw tey mooy sama yeewu leen bi damaa bëgg a tiital nit ñi dama bëgg ñu def donc ñu ngi ñëwaat léegi nii Alfie dinañu toggal Ngoné Ndiaye géwél dinañu waxtaan ak moom ci ay projet am parce que c'est le grand retour et que fekk naa ko Paris ci studio bu mag ba ak suñu xarit ba ndeysaan mu enregistré yu am solo yoo xamante ni dina ko génnee fan yi loolu dinañ ci waxtaan et puis am na ay cadeau yu bëri yu Mado indi pour jox leen ko yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan donc feu bi tàkk na ñu bàyyi leen ak ma sœur man képp